Suivez toute l'actualité politique, économique, culture, société, sport. midi et demi jot na fii ci studio alkuma FM asalaamaaleykum mbokk yi safoo déglu seen rajo alkuma dal leen nag jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi ñu wax leen li fi gën a fës. li gën a fës ci xibaar yi jëwriñ bi ñu dénk collectivité territoriale développement ak aménagement des territoires de monsieur Oumar Gueye teewoon na fi ci Tambacounda démb doon amal fi benn tournée jiite woon benn CRD ci teewaayu acteur de développement yi ngir ñaax population bi ci conséquences yi nga xamante ne produits impropres yi mi ngi koy am directeur régional bu douane ak ñoñam dañoo daal di jóg ngir gën a yaatal communication bi ngir aar li nga xamante ne ñooy population bi maltraitance métital ak jafe-jafe yi nga xamante ne taalibe yi ñu ngi koy dund ci daara yi jamono bi dafa gën a jël li nga xamante ne mooy ampleur opération wàllum kaaraange lu toll ci 152 personnes jot nañ leen interpellé xibaaru tàggat yaram la ñuy tëjee suñu xibaaru digg bëccëg bi dinañ ci ànd ak Issaga diao mu faram fàcce leen ko mbokk yi bu ngeen taaxiloo ginnaaw bàkk bi ñu yaatal xibaar yi. ginnaaw buñ leen nuyoo yéen mi safoo déglu seen rajo alkuma bisimila leen ci xibaaru digg bëccëg bi dañu koy dooree ak moom jëwriñ bi nga xamante ne lañ dénk collectivité territoriale développement ak aménagement des territoires moom monsieur Oumar Gueye dafa daal di jiite démb benn CRD fii ci Tambacounda di wax ci fonction publique locale moom nag dafa daal di jaajëfal teewaay bi nga xamante ne maire yi commune bi taayoon nañu foofu ca conseil départemental bu Tambacounda ñu déglu Oumar Gueye ci micro Maké daño ñu gërëm leen sant leen wax ni tey li tax ñu ñëw fi ndigal bu jot la ci président Macky Sall mu bëgg nag ñu commencé wax dëgg yàlla ci gox-goxaat yi fonction publique locale ñu commencé koo doxal ci wàllu woowu ñu ñëw fii ci Tambacounda gërëm bu baax gouverneur ak équipe am yëpp préfet yeeg sous préfet yi gërëm maire yi fi nekk yëpp te honorable député Mame Balla Lo représenté leen gërëm président conseil départemental Sina Sissoko ak ñi ñu àndal ñëpp ci liggéey bu rafet bi ñu def parce que bi ñu ñëwee li ma njëkk a remarqué man mooy maire yi daanaka daal maire yëpp ñëw nañ président conseil départemental yëpp ñu def waxtaan bu leer ci wàllu fonction publique locale. La radio 107.0 Alkuma FM. ci ay kàddoom ba léegi moom Oumar Gueye dafa daal di ñëwaat ci réforme bi ñoom nag dañoo jóg ngir yeesalaat li nga xamante ne mooy démembrement nguur bi bu tënk ci collectivité territoriale waaye fonction publique bi dafa war a gën a nekk li nga xamante ne dañ koo gëm fii ak mars 2020 ñu déglu ko ba léegi ci micro Maké daño ko indil nañ leen document yëpp muy loi bi ak ñaar fukki décret ak ñett gouverneur bi ngay moom maire buy ñibbi di nga yóbbaale document boobu président conseil départemental bu nekk aussi indil nañ leen tamit modèle acte yi ñu war a jël pour dugal ñi war a dugal ci fonction publique locale fonction publique locale nag dafa am njëriñ ndax dafay sécuriser emploi ci biir collectivité territoriale day tax ba ñu gën a mën a am ay emploi qualifié day tax ba aussi protection sociale gën a mën a dal ci kaw ñi nga xam ni ñooy fonctionnaire collectivité territoriale donc loolu lépp am na njëriñ waxtaan nañ ci waxtaan bu am solo te ñu ngi leen di gërëm ñoom ñëpp ndax li taxoon ñu ñëw ñun suñu objectif bi ñu amoon am nañ ko maanaam nit ñi mën a commencer appliquer fonction publique locale joxe nañ nag ab fii ak fin mars pour que ñu jotagul woon jël acte yi maire yi ak président conseil départemental ñu jël ko te loolu nangul nañ ñu ko te incha allah xam nañ ni liggéey bi dina dox jërëjëf. La radio 107.0 Alkuma FM. dañuy des ci xibaar yi ba léegi ginnaaw bi nga xamante ne démb ci altine bi doon nañu amal benn incinération maanaam taal produit yi nga xamante ne dañu koy tere ngir ñu di ko jëfandikoo moom colonel Georges Diémé di directeur régional bu sud-est bu douane fii ci Tambacounda dafa daal di ñëwaat ci solo bi nga xamante ne journée boobu amoon na ko waaye nee na liggéey bi du yem foofu dinañu wàcc gën a attirer attention population ñëw ci kaaraange population bi wax ci jafe-jafe yi nga xamante ne produit yooyu bu ñu ko utiliser mën na leen lor moom nga xamante ne mooy colonel Georges Diémé ñu déglu ko ci micro Maké dañu ko nga prévention moom répression mu tañaar parce que koo jaar di nga si ñoo xam ne toujours yoon bu ñu xàll dinañ ko bàyyi ak nu mu yaatu dinañ ko bàyyi pour dugg si rang-rang pour dugg nag si rang-rang bi nag duñ ñu fa fekk parce que ñun si rang-rang bi mooy suñu premier lieu d'exercice donc mais képp ku jaar si yoon bi ñu ko xal nañ ko set na boo fa ñëwee doo am benn jafe-jafe ak administration waaye terewul sax ñëpp ñi bëgg a jàdd tamit ñu ngi leen di chaque jour ñu ngi wax si rajo yi ñu ngi wax si télé yi ñu ngi wax si journaux yi ñu ngi wax si internet loolu doyul waaye nañ dem fekk leen ñoom fu ñu nekk ba ci biir école yi ba ci biir marché yi pour continuer di waxtaan ak ñoom ne leen boo leen di jaay tamit na ngeen xam li ngeen di jaay parce que xaalis neex na waaye tamit mën na lor ñu bëri suba te kenn xamul nag lan la mën a La radio 107.0 Alkuma FM. dañuy des ci xibaar yi ba léegi wax ci li nga xamante ne ñooy ndongo daara yi ginnaaw bi ñu saytoo ne léegi jafe-jafe yi ak métital yi nga xamante ne ñu ngi koy dund ci seen daara yi mi ngi commencé di gën a jéggi dayo même bi nga xamante ne nguur gi mi ngi ciy dugal loxoom ginnaaw bu ñu sukkandikoo ci analyse bi nga xamante ne leeral def na ko jot nañoo gis ne
acte yi ba léegi ñu ngi koy condamné mi ngi gën a yokk ñu déglu papier bi ci Simone Bampoki. mitit bi ñuy teg ndaw taalibe yi gis nañu ba léegi dafay wéy di dem ci biir l'école coranique yi ba tax na bu ñu xaymaayee chiffres yi gis nañu dafa daw yaram bu ñu xoolee atum 2017 ak 2018 17 taalibe yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci école yi ñoo jot a ñàkk seen bakken ci wàllum violence yooyu lee ak li nga xamante ne moo di négligence maanaam ñàkk gestu bi ak tamit dégleenti li nga xamante ne wóorul 61 cas de violence physique nag ñoom la ñu jot a enregistré te ci 61 cas yooyu nag 15 cas de viol la ñu jot a am que maanaam li di tentative viol ou d'abus sexuel ak 14 cas ndaw yi nga xamante ne dañ leen daal takk ak ay chaîne loolu tamit gis nañ ko ci daara yi bu ñu xoolee nag ci 43 cas d'abus signalé yi xale yi ñu ci jotoo am ay métital moo di xale yi nga xamante ne seen oustaz wala seen maître coranique dañ leen di daal di métital lu tax ndaxte bëgguñu ñu génn wax li xew ci biir daara yi loolu nag ba léegi ñu ngi koy seetaan muy gën di wéy di dem ba tax na bu ñu xoolee li nga xamante ne moo di violence ñuy teg ndaw yooyu ba léegi amul lenn lu ko faagagal nguur gi nag war na cee gestuwaat waaye tamit population bi ak ñi nga xamante ne ñooy yóbbu seen doom ci daara yi war nañu xool bu baax fu ñuy dugal seen doom yi. La radio 107.0 Alkuma FM. ñu di ko jaajëfal bu baax ci boobule papier ñu dem foofu nga xamante ne mooy bootu wàllum tabaxal leen école secondaire nekk na lu soxal village boobu bu ñu sukkandikoo ci monsieur Fofa nee na njàngum xale yi dafa nekk lu am solo te rawatina seen soxla bi leen gën a ñor jamono ji mooy école secondaire ngir jàppale élèves yooyu di jàngi li ni met mi ngi woo autorités yi ñu daal di ciy dugal seen loxo ñu déglu monsieur Fofa na nekk chef de village bu bootu ci micro Sokhna dandio. loolu mooy suñu problème école secondaire tey bootu plus de 300-400 élèves boo ko vérifié depuis bi ñu commencé CMB tey doy na waat trop depuis presque 10 ans maa ngi daw si gannaaw nguur may ñëw souvent bu ñu ma déggee sax xam nañ ma ci loolu le maire ak man mi ak le conseil avec le directeur d'école actuellement souvent on est à l'IA IEF à l'IA vraiment ñu dimbalee parce que am na ay amoon nañ sax di fiyonte daaw jéeg dañu yaakaarloo trop bay dem gor on nous a même demandé ñu désherber def tabax benn mbaar on va nous aider mais par la suite ça a terminé par une queue de poisson tey loolu mooy suñu problème principal au village bu ñu doon am CM tey la xam naa ne on va bien faire loolu kay naa la ko wax tey pour ñu mën ko dégg bu baax a baax loolu mooy suñu problème premier d'abord suñu soxla nos besoins numéro 1 école secondaire waa bootu pour mën a dimbale ñu bëri abandonné une classe dû au problème des tuteurs ici à Tamba xam nga loolu ñaaw na trop on en a déclaré waxoon nañ ko CM lañu soxla mais duñ ko mën a am. La radio 107.0 Alkuma FM. dañuy dem ci suñu xibaaru réew ginnaaw bi ñu xamante ne ñu ngi wax ci kaaraange bi ba léegi benn opération bi nga xamante ne takk der yi daan nañu ko amal bi nekk benn grande envergure ñu ko doon mëne ci guddi dimanche bi jàpp altine ginnaaw bu ñu wàccee ci terrain bi jot nañoo jàpp kenn ci benn agresseur bi nga xamante ne mën nañ koo wax ne moo gën a mag ci agresseurs yi ci tuuru Kéba Touré nekk benn récidivisme gi nga xamante ne dafa doog a génn prison moom nag mi ngi dëkk foofu te Touba te jamono ji ay plainte yi bëri ñu ngi ko wuutu foofu noonu ñu des ci xibaar yi ba léegi ñëw ci expiration contrat lu toll ci 7000 agents de sécurité yi nga xamante ne ñooy yëngu ci ASP ñoom nag daal nañoo jël seen contrat yi jamono ji dafa daal di jeex depuis 2 mois li ñu ko xamal muy Walf Quotidien nee nañ bu fekkee renouvelé wuñu seen contrat yooyu 7000 agents yooyu dinañ daal di ñàkk li nga xamante ne mooy liggéey fii ak ci at bi ñu fàttali leen ne contrat bi ñaari weer la woon bi lié agence bi ñu daal di renouveler seen reprise yi te tamit ñu daal di prolonger exceptionnel bi nga xamante ne moom nguur gi daal na ko amal fii ak fin du mois de mars mbokk yi ñu dem ci xibaaru tàggat yaram. xibaaru tàggat yaram dañ ciy ànd ak Issaga Diao monsieur Diao nuyu naa la. maa ngi lay fay sonn. naka suba si. ça va alhamdulilah. loo ñu indil tey comme tàggat yaram. waaw tàggat yaram dañ koy doore rek fale ci bootu nag kii di chef de village Moussa Fofana mu ngi xam ne ni ko village am bi amut espace de jeu xale yi dañuy bëgg di football waaye terrain bu ñu am bi nag ci terrain gaar bi la gaar bi moo ko moom nag mu ngi woo autorité yëpp pour ñu mën a jàppale xale yi ndax ñu mën a am espace fu ñu mën a footballee. ensuite kii di Liverpool nag def na enfin communiqué si blessure Sadio Mané bi ginnaaw bu ñu ko laalee si
tànk yi jeudi dernier bu muy jongante ak kii di Wolverhampton nag Sadio Mané nag dina sori terrain yi fan yi ba 15 février annonce bi nag démb lañ ko def mardi ko nekkoon communiqué officiel bi si blessure Sadio Mané foofu ci Liverpool ba tey si sport bi nag moom actuellement nekk au sommet moom Sadio Mané nag instant bi ni équipe yu bëri dañ ko bëgg na ko rawatina kii di Real de Madrid nag bu ñu sukkandikoo si presse espagnole bi moom Sadio Mané instant bi nekk na priorité pour Zinedine Zidane si mercato prochain buy am si juin. Ensuite ñu wax si programme match yi tey fale ci Angleterre lañ koy doore rek kii di Manchester City dina laale ak Manchester United sur 19h45 jotee si demi-finale Coupe d'Angleterre. Ensuite West Ham dina jouer ak Liverpool sur 19h45 jotee si 18e journée Premier League. Ensuite Coupe de France les huitièmes de finale yi Pau dina jouer ak Paris Saint-Germain su 17h jotee Épinal dina jouer ak Lille su 17h jotee ensuite Marseille dina laale ak kii di Strasbourg à 20h. Ensuite ñu dem si Espagne Coupe du Roi léegi huitième de finale nag Real Saragosse dina dal laale ak Real de Madrid su 20h jotee Real Sociedad dina jouer ak Osasuna su 20h jotee dañ koy jeexale rek Coupe d'Italie Inter Milan dina laale ak Fiorentina su 19h45 jotee si demi-finale Coupe d'Italie. Sokhna jërëjëf li lañ àndoon si xibaaru tàggat yaram. cant ak ngërëm ñëw na la monsieur Diao ci yooyu la xibaar tàggat yaram mbokk yi ñettali leen li gënoon a fës ci xibaar yi. li gënoon a fës ci bopp xibaar yi jëwriñ bi ñu dénk collectivité territoriale développement ak aménagement des territoires de monsieur Oumar Gueye teewoon na fii ci Tambacounda démb doon amal benn tournée waaye jiite benn CRD foofu ca conseil départemental bu Tamba ci teewaayu acteur de développement yi ngir ñaax population bi ci conséquences yi nga xamante ne produit yi baaxul yi ci suñu wér-gu-yaram moom directeur régional bu douane ak ñooñam daal nañu jóg ngir gën a yaatal communication bi sàmm li nga xamante ne mooy population bi métital yi nga xamante ne ndongo daara yi ñu ngi koy dund ci seen daara yi jamono ji gis nañ ne dafa gën a jël li nga xamante ne mooy ampleur opération wu kaaraange lu toll ci 152 personnes daal nañ leen interpellé xibaaru tàggat yaram la ñu buuree suñu xibaaru digg bëccëg bi àndoon nañ ci ak Issaga Diaw mu faram fàcceel leen ko mbokki xibaar yaa ngoog lii lañ leen baaxee ci digg bëccëg bi ñu ngi leen di jaajëfal ci déglu bi ak kóolute bi ngeen am ci seen rajo alkuma ki leen doon baaxee xibaar yi di seen mbokk Sokhna dandio Issaga Diaw nekkoon ci tàggat yaram bi wàllu xarale ngeen àndoon ci ak abdallah diallo ñu ngi leen di jaajëfal di leen jox dig daje bu juróomi waxtu jotee ci ngoon léegi di ngeen am xibaar yi ci kàllaama nasaraan ànd ci ak Simone Bampo gi